xew bu xew ci réew mi maa ngi koy junj léegi am na sax ñoo koy fàttali ci commentaire yi di màggalu poroxaan poroxaan moom mooy bis bi nga xamante ne ci la ñuy fàttaliku jigéen ju baax jooju nga xam ne mooy soxna Mariama Busa ñi indil ko tur woo xam ne mooy jaaratullaahi ndax mën a jaamu yàlla ak góorgóorlu ñi di ko defee fële ca Saalum ci dëkk bu ñuy wax poroxaan defe naa loolu xew-xew la boo xam ne mën nañ koo jàngat mën nañoo jàngat it yu baree bari yoo xam ne aju na ci te ñu war koo jàngataale loo ñu ciy wax. waaw xam nga dafa am ñaari aspect bu ci génne woon sax wàllu ay diineeg yooyu. ñaari aspect yu am solo yu. waaw mooy li aju ci maanaam la fay génn ci wàllu koom. ci gox boobu la mu koy dundal ci fan yi ñu ne. maanaam ci. wàllu économique yi ci wàllu économique yooyu loolu dafa am solo lool ndax nit ñi fu ñuy dajaloo. fokk ñu lekk fokk ñu naan fokk nangam kon day jaadu béréb boobu lépp lu doomu aadama soxla ci war koo def foofu. maanaam loolu cité religieuse yi nga xam ne gouvernement bi daf koy defaraat foofee ca Porokhane am na lu ñu fa def ci ay jéego waaye bu luñ ko gën a yokk rek du doy. ndax gannaaw nit ñi dañuy yokk di fa ñëw te nit ñi dañuy bëgg ay daluwaay comme tourisme bi nga doon wax léegi religieuse wala yu demee noonu. luñ ci def ci wàllu koom am na solo lool muy benn aspect bi. beneen aspect bi tamit mooy ñi ci gis seen bopp ñëpp mooy transporteur yi ñu yóbbu nit ñi xam nga kenn ku nekk boo yóbbu sa njaga njaay tey bu feesee la nga cay kii liñ ciy naqaru rek di ci ñaanal yàlla ñu ci génn àddina mooy accident bi ci am bërki démb ba luy tolloog fukki nit ak ñett wala fukki ak nit ak ñeent faatu ci yàlla na yàlla yërëm leen loolu moom ñu teg muy benn aspect bi beneen bi ci tegu nag mooy mbir la moo xam ne mii war nañ cee jàngat lu baree bari mooy ki ñu koy defal guddul woon fan maanaam li tax doomu aadama bi ñu naan kii dafa gudd fan dalul woon soxna jaara ndax moom dafa mel ne bu fekkee juumunu fanweeri at yàlla ak ñett ndeem romb na ko foofu la war a mën a yem am na ñu wax ba la bokk am na ñu bind ne foofu la loolu la amoon te boo seetloo loolu du at yu bari waaye fi tur wi yegg fi njàmbaar gi yegg fii li mu def li mu rëy gi mu rëy loolu ci 33 ans nga bëgg fee gane àddina jàng fi alxuraan taxaw fi taxawaay boo xam ne bi tey ji kenn fàttewu la loolu ak njàmbaar la dëgg la loolu dañuy yóbbu ci waaw bala maa ñëw ci loolu ci aspect bi nga njëkk a wax mooy aspect yi ñu ciy jàngee dooru ñëw ci jàngu diine noonu la itam la nekkee beneen taxawaay ci wàllu politique boo xamante ne ñoom it def nañu am ruuti jëm fa de politiciens yi waaw xam nga politiciens yi moom nag gis nga nag man foofu am na du ma ci d'accord ak sénégalais yu bëree bëri waaw politiciens yi dañuy dem fii dañuy dem Tivaouane dañuy dem Layène dañuy dem Ndiassane il faut tamit ñu xam ne même bu du woon politiciens yi ay taalibe lañ fokk mbub te xëy na nag bu ñu fay dem dañuy fàtte ne mbub mi politique bi day muur mbubu taalibe bi par exemple tey ki nga xam ne dafay def politique nekku ministre nekku murit waaw wala nga xam ne moom sëñ Mountakha mooy sëriñam wala sëñ Moustapha Nawel di sëriñam ak lu mu def politique su ko yàlla mayee wér-gi-yaram ñemewul a raté Porokhane kooku buy dem day yóbbu ñaari mbubu d'accord politicien la waaye nag taaliba la nag yi dëgg la am na ñenn ñi nag ñun nag baree nag dañ naan waaye politiciens yi dañoo dem Touba day mel ne kon baatu nekk politicien da leen xaw a génne ci Sénégal waaw daa mel na ñu te kenn la ci ñun waaw dafa mel ne kon ñoom dañ leen a génnee ci penc mi wala ñoom dañ leen a génnee ci tarixa yi wala ci diine ji wala ab tijaan wala murit wala xaadir wala Laayeen déedéet nekk nañ loolu ba noppi door a nekk politicien ndax ñoom ñëpp seen i wayjur boo demee ñii ñi ngi bokk Touba ñi bokk Tivaouane et cetera d'accord nag bu ñu fay dem nag ak délégation bi ñu àndal dana ne député sangam wala ministre sangam wala assemblée sangam wala Idrissa Seck wala nangam mais teewut lu jiitu loolu ay jullit lañ ay doomu aadama lañ ay kii nañ jàpp rek ne diw ci wàllu politique dem na fa rek parce que sëriñ bi moom jàpp ma ne loolu mën na koo yëngal kati nga nekk politicien nga bañ koo nekk moom la muy xool ci yow mooy jëmm ji ñëw na doomu aadama la jullit la ñi ngi defal bisu soxna Jaariya ñëw na agsi na ci bis bi ak jëmmam ak participation baax na ndax baax na kon nañ ko jëlee noonu waaw kese moo gën a fii kenn kon li la tax a jóg nga nekk ca rek waaw parce que daa mel ne alxuraan loolu na wax naa minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridul axira waaw waaye maanaam ñi nga xam dañoo bëgg àddina ak ñi bëgg ëllëg waaw kenn ku nekk la tax a jóg am na koo xam ne bu ñëwee moom audience bi mu am ak sëñ bi loolaa ko tax a jóg mu jàllale message am génn won nit ñi ne man taalibi laa ñëw naa am koo xam ne moom mën naa ñëw ba dem loola du ko ca fekk ma ngi ca liggéey ba ma ngi ca waañ wa ñenn ñaa ngi ca njàng ma ñenn ñaa nga ca lañ nekk mën naa nekk homme politique ñëw jàllale message am fekk na ci xolam yéeneem mooy tur waa fa yegg rek affaire de xol moom dafa sori affaire de xol moom dafa sori mais souvent bu ñuy wax noonu màggal yeeg yu demee noonu it damay faral di wax loolu ñu naan faq susil xasasa laallahum yatafakkaruun maanaam nettali li xewoon ndax xëy na ñu man cee waaroo man cee jànge bari na lu ko yàlla wax léegi tey jigéen moo am bis ci Sénégal
jigéen am taxawaay ci société bi. manière générale am ko ci diine ji. noo ñuy jàngatale taxawaayu jigéen maanaam ca démb da nga daan gis ne dañoo amoon taxawaay. tey jii itam am nañu am taxawaay waaye léeg-léeg ñu fàtteloo leen ko ba jàpp ne ñoom ci ñi war a des ci ginnaaw la ñu war a bokk noo ñuy jàngatale loolu. gis nga loolu sax Mbàkke xam naa ne diine dara du ko féete kaw. du ko fawxa waaye amul benn société ci àddina bi wala histoire monde bi boo ko jëlee depuis que le monde est le monde. ab société wala am pénc wala diine wala tarixa wala lu mu mën a doon lu jigéen ñi génnee seen loxo ba pare mu dox amul. waaw amul kooku kay maa loo xam ne jigéen ñi dañ cee génne seen loxo ba nag mu dox amul. waaw man de xaw ma ko. société boo dem. jigéen ñi dugal nañ seen bu leen libéré bàyyi leen ak seen gis-gis. buñ ci dugalee seen loxo la société ba bëgg danañ ko am. parce que dafa dañoo nekk ndey al ummu madrasa. léegi nag comme ñoom ñooy aslan ñoom ñooy base bi nga xam ne ñoo yore kër gi ñooy yar ñooñu kenn mun leen a génne ci développement kenn mun leen a génne ci diine buñ duggoon ci diine tey mën nañoo dem ci ñi njëkk a faatu ci diine mën nañ ci dikki loolu beneen débat la. mais ci wàllu iqtisadiya maanaam économie wala nga dem ci wàllu société wala lu mu mën a doon wàllu tibb wala médecine amul lenn loo xam ne lii dañ caa roppi loxoy jigéen ñi ca réew mooma wala ca pénc mooma ba pare mu dox loolu mënta nekk gis nga ñi nga xam ne dañoo restreindre maanaam dañoo tuutal xaqaa'iqu jigéen ba duñu def nangam réew yi ko doon def yëpp dellu si waat nañ ci gannaaw am na fi réew mu mag moo xam ne mu màgg la ci diine dafa aay woon dawal oto léegi nangu dellu si naat na ci gannaaw gis nga yooyu gis nga parce que da ngay dem ba yow xam ne sa économie day dellu ginnaaw parce que ñi ngay freiné li nga bëgg ñoo ko yor gis nga góor ñi ñun dañoo bari coow rek waaye liy mottali yëf yi du ñun de jigéen ñi liy mottali waaw li tàmbali yëf yi nag ba mu des mottali ñu na non ñoom dañoo bokk ci tàmbali ba pare mottali d'accord ñun saa ci digg bi leen ne di ngal-ngal gannaaw dañ ñoo yeb rek da ngaa bëgg lu leen neex tey rek déedéet léegi bu fekkee jigéen taxawaay bu toll noonu la am ban bët la ko ab société war a xoole respecté de prime abord maanaam nit ki sax la waaye nag boo respecté wul sa bopp doo mën a respecté jigéen dëgg la rek waaw nit ki da ngay respecté sa bopp yow ba pare wax ma jigéen sax waaye boobaa doo mën a respecté kenn waaw justement Maodo respect dafa am solo waaw xam nga kenn wallaay yow doo kenn bay respecté kenn wallaay léegi nag jigéen moom képp ku la ëpp ci moom yërmande tey waxtaan ak moom te du ko jéggal ay rëq-rëqam yaa koy gën a jege ki nga xam ne moom dafa jàpp ne faalewu ko képp ko ëpp ci ñoom yërmande waaw gën koo faale di taxaw ci bëgg-bëggam waaw tey doxal communication waaw tey bañ a réeroo loolu tànk mi ngi ci mais li nga xam ne yombu na déet lu maanaam Mbàkke lu yomb moo amul ci kaw suuf waaw mais damaa bëgg a wax ne du lu kii daal du loo xamee nit day xëy rek man ko déet waaw merci beaucoup gis nga nit mas naa la ko wax fi benn jour ma ne la man lu bëree bëri dama caa entraîné sama bopp ba nga xam ne dérangé tuma waaw man dafa am loo xam ne damaa xeex ak sama bopp ba yu bëree léegi loolu itam baax na non mais xeex bu métti la da ngay tëdd kon nit daa war di ne ci boppam mais waaw bu baax maanaam léeg-léeg muy xeex ak boppam am yoo xam ne da koy xam ne mi ngi ci moom muy bataay ak moom bala ngaa yar sa doom da ngay fab yar bi dóor ko sa bopp ba pare waaw bala ngaa yar sa doom da ngay fab yar bi dóor ko sa bopp ba mu xam ne saf na nga doog ko jox mais loolu noo koy defee noo koy defee da ngay tëdd sa néeg di réfléchir gis nga ki nga tooñ mu mën a fayu te fayuwul ëpp la doole fuuf dugg néegam muñal la wax naa ko fi barki démb waaw nga yoreel ko alal joo xam ji soxla na ko mu mën laa fayi ba pare jéggal la ko wala bu la ko jéggulit du la ko fay doo ko xam ci kanamam wallaay gën laa gore fuuf ba bu meree doo ko xam bu bëggee doo ko xam kooku booy ba moytu ko wallaay bi nga ko waxee keroog dugguma la mais am na ku ma woo bi ma noppee ci émission bi wax jooju frappé ko lool tuur na sax ay xéewal ci maanaam jooy na sax ci téléphone bi waaw ci bor boobu waaw mu fàttali ko dara mu ne daf koo mas a def ba pare rëccu ko na ma baal maanaam nit ameel ko bor yeex koo fay mu woo ka ko boole woon ak moom boole kooka ne ko diw bor bi ma ameel booba léegi maa ngi koy xaar fay siwu ma waaye ba mu demee ba xam gàllankoor ya téye woon waa ji ba waa ji fay siwu ko te moom mu dem di ko weer nee na loolu baalagu ko boppam ba léegi moo tax bi nga koy wax mu ne wax ji dafa mel ne Maodo man la doon wax am na ma jox la ci keneen koo xam ne ki du ma jaar turam waaye Mbow la sant ba ma ko waxee ba pare dafa maa woo ne ma man day Maodo tey jàngal nga ma loo xam ne lii am na ku ma yoreel xaalis boo xam ne bii sax nangam ak nangam dama ko waroon dem fayu ji waaye lii tax na dootuma ko fayu ji mais man ñooñu laa jàppee nag que ne ñooñu ay nit ñu baax lañ maanaam nit kam day delloo si yi ci boppam xam nga ñun dañ naan sénégalais yi dañoo nangam sénégalais mais ñun ñooy sénégalais yi waaw très déet xale yi ñu naan dañoo yaradi ko ñoo leen jur di déet ci ñoon lañ jóge képp société ay rogaatal la nga ne léegi yar bi li nga wax léegi daf maa jël yar bi caw ko boppam waaw nit ki da ngay fab yar bi duma ko sa bopp ba mu saf sàpp
nga yeewu nag doo ko xool noo koy joxe sa doom. parce que yar ëpp na yar. waaw yar yemul ci maa ngi yar. yar ay fànn la ay funuun la. ay funuun la waaw yu bari yoo xam ne kenn ku ci nekk ak na nga koy yaree. kenn ku ci nekk fa niveau am toll foofa ngay waxee ak moom. ba noppi nag nangoo wàcce sa bopp nag. ndax bu fekkente ne yow kilifteef gi la yàlla jox ci kër gi toujours moom ngay jiital doo dem. man la waaw sa kilifteef rek sa xanaa. ana lay sa huwa. waaw ku naan man la du moom.